li tax jigéen di boole ñaari copain ba ñett bàllu ko ëpp xam naa xamoo ko bàyyil ma ñëw ci bi ci njëkk mooy muy génn góor goo xam ne maanaam ay caaxaan waxu ci dara comme yow mii di seetaan sama vidéo loolu day waral jigéen gi dem wuti beneen copain boo xam ne day mën a caaxaan ak moom day mën a foo ak moom da koy mën a defal li nga xam ne moom la bëgg. beneen bi mooy muy génn ak waajoo xam ne amul temps moo ngi ci liggéey bi wala moo ngi ci njàng mi te jigéen dafa bëgg kuy dégganteeg moom ku koy envoyé message di ko wax ay baati amour kuy tasanteeg moom ci restaurant yi kuy tasanteeg moom ci feneen ak feneen loolu daf koy bëgg bu fekkee waa ji amul temps nag moom day waral mu daal di xooli keneen wala mu boole ko keneen. bi ci topp nag mooy ki muy génnal ndeysaan yàlla daa dogal amul xaalis comme man su boobaa maanaam fekkee jigéen gi dafa bëgg wàllu financement wala mu bëgg xaalis day waral mu boole ko keneen koo xam ne da koy financé. kon ñett yi bokk na ci li tax jigéen di infidèle ngeen xale jigéen ñi bàyyi leen loolu waaye ngeen ni bëgg waa ji bëgg leen ko te yàlla tax ak lépp nu mën ni mel moo gën quoi.